jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi tolluwaayu réew mi nag moom fi mu nekk nii la ñu rek daal di àddu ginnaaw rek suñu nattaango taskatu xibaar yi jafe-jafe yi nga xam ni kon ñu ngi koy daal di dund ci mbedd mi ak nag way takk der yi jamono jile sax nag ñuy àddu ñu ñuy xamal ni kon fépp nag ci Sénégal rek ñoom ñoo ngay rek manifesté wu ginnaaw googe kon nga xam ne rek bokk na ci lu ko undoon nag signalu Walfadjri bi ba ci rek seen licence bi jëwriñ bi ñu dénk wàllu communication daal di koy foqati ñoom nag ñu sàkk woon kon ñu delloo leen ko ci na mu gën a gaawee ginnaaw rek yeneen ndëgg sarax yi nga xam ne kon gis nañu ña ngi leen koy def jamono ji nag taskatu xibaar yi nekk ci mbedd mi ña ngay am jafe-jafe ngir mën a amal seen liggéey ginnaaw ci suba nag foofee ci buntu Walfadjri la ñu nekkoon amaloon sitting bi doon àddu rek wax jëm nag ci tolluwaay réew mi waa itam doon wax rek jëm ci li nga xam ni moom la ñu sàkku ngir nag ñu daal di leen koy jox mu mel ni kon fi mu nekk ni ginnaaw julli àjjuma ji nag saf na sàpp nag jëm ci ñoom ndax ñag ñu ngay dund ay jafe-jafe ndax kenn ca ñoom sax nekk suñu nattango di ab sa an nekk foofee ca Seneweb kon jamono ji daal di nañ koy jël lekk ba yóbbu ko ñu ñu xamal ni sax yóbbu nañ ko nag ca bërëbu fajukaay nag jëm ci xibaar yi nga xam ni jot nañu ko ak yeneen itam taskatu xibaar yi nga xam ni jàpp nañ leen ginnaaw rek way takk der yi day sànni lacrymogène seen kaw foofee ca Walfadjri bu ñu fa delluwaatee ñu ñuy xamal ni kon jamono ji ñoom dañ leen rek daal di tëj ca kaw ñoom sax nag directeur bi moo def lu nu mel ginnaaw way takk der yi nga xam ne ma ngay sànni rek ay lacrymogène foofee ca biir Walfadjri ca noone ay ndaw itam rek yu sol ay maillot Sénégal di xam ne ni kon ñoom ci réew mi la ñu bokk ci réew mi la ñu dëkk génn nañu itam foofee ca xaar yàlla di jàmmarloo rek ak way takk der yi jamono ji mu mel ni fiile ci Ndakaaru nag mbir mi ma ngay rek daal di takkar naase foofee ca Thiès itam ca Ndar ña ngi ñuy xamal itam way nag taskatu xibaar yi ñoom tamit génn nañu ginnaaw liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy amal te gis nañu kon nag way takk der yi may ñu leen benn yoon rek ñu amal seen liggéey ba tax na président bi li sax nag di convention des jeunes reporters moom mi ngi Maham Ndiaye mi ngi woo kon état bi rek ngir ñu xool li ñuy def waaye tam rek ñu xool jamono ji kon ni nag way takk der yi nag nañu bàyyi rek li ñuy def ndax nag taskatu xibaar yi seen liggéey dong rek la ñuy amal.